salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi ak am di jàmm yi seen mbokk seen surga Malick Diop ma ñëwaat si suñu ay émission suñu yaakaar si xët yi nga xamante ni moom la ñuy wax weeru linjil fas yéene wéyal si suñu ay jukki si linjilu Insa Almasi bi li yàlla wax si moom li mu wax moom si boppam si moom waaye li nga xamante tamit nit ñi nga xam ne nekkoon nañu ak moom seede woon nañ ko ay taalibeem waaye yonent yàlla Yaxya ak yeneen borom yi xam-xam yu fa nekkoon tey ñu nekk si saar juróom-ñaar fas yéene gisaat li nga xam ne moom la Yeesu Almasi bi wax mu jëf ko wala mu jàngale ko muy kéemaan si dundam te niñ koy defee di kontaan di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi jokkoo ak ñun di ñu yónnee ay message di ñu laaj di ñu encouragé di séddoo ak ñun vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen wax ba tey mën ngeen wéy rek di ñu envoyé seen ay message te dinañu fexe ba tontu lépp li nga xamante ni war nañ ko ci wala mën nañ ko ci tontu kon ñu wéyal ci saar juróom-ñaar tàmbali ci ay benn ñu gisaat ne Yeesu defaat na Insa defaat na yeneen jàngale mu ne ci saar juróom-ñaar ay benn gannaaw loolu Yeesu doon wër diwaanu Galilée bëggul woon a dem ci diwaanu Yude ndaxte yawut yi dañ ko bëggoon a faat dañ ko doon wuta rey yawut ya seen benn feet bu ñuy wax feetu mbaar ya màggalu mbaar ya mu nga doon jub si noonu rakki Yeesu yu góor ya ne ko jóge fi te dem diwaanu Yude ngir say taalibe gis ñoom itamit jaloore yi ngay def ku bëgg a siiw doo nëbb say jëf boo demee bay wane jaloore yu mel nii fexeel ba ñépp gis la rakam yi dañu doon wax loolu ndaxte ñoom itamit gëmuñu ko woon Yeesu ne leen sama waxtu jotagul si yéen nag waxtu yépp a baax àddina du leen bañ waaye bañ na ma man ndax maa wax ne seeni jëf baaxul yéen nag dem leen màggal ga demaguma màggal googu ndax sama waxtu jotagul mu leen waxee loolu ba noppi moo noonu mu des Galilée bi rakkam ya demee sa màggal ga Yeesu itam soog a dem te kenn yëgu ko siwalul demam fekk yawut yaa nga ko doon seet sa màggal ga te naan ana waa ji sa biir mbooloo ma ñu ngi doon déyante di wax ci ay mbiram ñii naan nit ku baax la ñeneen ña naan déedéet day nax nit ñi waaye kenn ñemewu ko woon tudd ca kaw ndaxte dañoo ragaloon yawut yi kon ñu gis ma taxaw tuuti rek ci xët bi gis ni Insa dafa waroon dem ci benn màggal ci màggalu yawut ya waa bani Israël amoon nañu benn màggal te amoon na ay rakk tamit ñu leeral Insa amoon na ay rakk yu góor te ñu doon ko poussé xiirtal ci mu dem wane ay jëfam waaye du loolu tax ko woon a jóg te Insa doon wane ni am na lu nekk am na waxtoom ngir dem jotagul woon waaye dina fa dem tekk woon ni du fa dem te du ñoom ñoo ko doon wax naka lay doxalee wala yan kéemaan wala yan firnde la war a def kon ñu gis bu ñu wéyalee ne Yeesu jàngale na sa màggal googu lan la fa jàngale ñu xool ko bi ñu demee ba sa diggu màggal ga Yeesu dem di jàngale sa kër yàlla ga yow yéen nag jaaxle daldi ne nu waa ji def ba xam lii lépp moom mi jàngul loolu lii wut doon laaj nu Yeesu def ba xam loolu yépp nde moom mi jàngul ndaxte ñoom ñu doon jàngale te jàngal ñu ko Yeesu daldi leen wax ne li may jàngale jógewul ci man waaye ci ki ma yónni la jóge ku fas yéene wéy ci bëggu-bëggu yàlla di nga xam ndax sama jàngale ci yàlla la jóge walla ci sama coobare nit ki wax ci coobareem nag day wuta màggal boppam waaye kii wuta màggal ki ko yónni dëgg rekk lay wax te jàdduwul fenn xanaa du Muusaa moo leen jox ndigali yàlla yi waaye kenn ci yéen sàmm ko lu tax ngeen bëgg maa rey mbooloo ma nekk xanaa danga am ay rab ku la fii wuta rey Yeesu ne leen benn jaloore rek laa def te yéen ñépp ngeen jaaxle li ma leen wax li leen Muusaa jox ndigalu xarafal gone yi jógewul ci Muusaa mu ngi tàmbali ci seen
maami cosaan moo tax ba ngeen nangoo xarafal nit ñi bésub noflaay bi. bu ngeen mënee xarafal nit ñi ci bésub noflaay bi ngir bañ a wàcc yoonu Muusa lu tax nag ngeen mere ma ndax li ma ci wéral nitu lëmb. Yeesu teg na bàyyi leen di àtte ci ni ngeen di gisee te di àtte ci dëgg. kon mbokk yi ñu gisandoo ko muy pàcc bu njëkk ci saar juróom-ñaar bi maanaam Yeesu dem na ci màggal boobu waaye tamit gis nañ ni jàngale na fa te la mu jàngale tamit am solo lool ci lu jëm ci wàllu xaraf ni waa bani Israël dañ ko doon def ndaxte yàlla moo ko waxoon Muusa moo leen ko santoon waaye dafa fekkoon tamit mu bokkoon ci seen aada ñu mën ko def. wax na itamit ni mënuñoo matal yoon yàlla moo leen jox yoon jaar ci Muusa waaye mënuñu ko matal waaye tamit dañ ko doon jiiñ dañ ko mere woon ndax li Yeesu fajoon wéraloon ki làggi woon kooku bésu noflaay. waaye nag si leen Yeesu wax kenente ni nag ñoom it ñu ngi xarafal si bésu noflaay bi te loolu ab pàcc la waaye moom dafa wéral nitu lëmb te ñaaxaat leen ñu bàyyi di àtte si lu ñuy gis rek waaye ñuy àtte si dëgg. kon ni ma koy waxee rek niñ koy faral defee li duuf si nag bi yëpp xajul si cin li. kon bii mooy pàcc bu njëkk samay mbokk si jukkiwu saar juróom-ñaar bi di leen bàyyi ngeen déglu xool te di wax ni ñu ngi déglu te di xaar seen ay laaj ñu gën a leeral gën a xóotal gën a waxtaan yaatal bu ko defee ku nekk jële si yokkute. seen mbokk seen xarit Malick Diop si suñu ay émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax na leen yàlla barkeel sàmm leen te defal leen jàmm jërë ngeen jëf.